ngir dal baña amati mère bo xamni bopam rek njabotam rek lay tokoto ñu baña ci am mère wax ngeen ko buy toj ay daara ay jakk ñu baña ci am mère buy toj ay kër ñu baña ci ay nañ am mère buy tambambalu teele trop nag sànq dama gis ay camion benn camion ordure bi kenn xamul ñuy défilé ndax kat woon ndakaaru yëpp woon ndakaaru yëpp ndax ñoom dañu teelee sax ndax amuñu lu ñuy joxe comme bilan léegi dañu woy woonu leen wàllu si pour ñu wax doomu nar yi liggéey nañu njiite liggéey ñu dara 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 defe naa ni suñu ndaje bii wane na ni ndar fi mu nekkoon dellu si na ndax doomu nar dafa fonk boppam dafa bëgg boppam dafa gëm boppam doomu ndar gëmul xaalis bi ñu koy jox doomu ndar kenn du ko jënd doomu ndar kenn du ko miroitiloo ay mirage bon nag kontaan nañu trop suñu programme nag ambitieux réaliste et réalisable mooy bunt bi nga xam ni ëllëg mooy tax ndar ñu lim ko ci dëkk yi gën a taaru dëkk yi gën a set dëkk yi gën a leer dëkk yi nga xam ni njaboot yi am nañu ndox am nañu électricité am nañu dëkkuwaay am nañu tamit xëy xale yi am xëy jigéen yi am xëy dëkk bi am kon-kon commerçant artisan yi di liggéey artiste yi am lu ñuy yëngatu te dëkk bi foo jaar mu am ay jeu